mu ne ndax kàddu yi leer na naññi te rafet na lool wér na itam mu ne suñu xol sedd na ci bu baax mu ne suñu yaakaar it dolliku na ci mu ne suñu xel it gën na cee dal mu ne ñi ngi sant bu baax a baax a baax a baax ci taxawaay bi mu ne li nga wax ci ñaan rek ñi dinañ ñaan bu baax suñu borom mii dafa ko dindi ñi ngi ñaan ci barkeb sëriñ bi mi nga xam ne amuñ lu dul moom suñu digganteeg moom mu ne yàlla gàttandu leen ak tawfeex ci seen liggéey mu ne liggéey bi réy na lool mu ne ku jug ngir fas yéene defar am réew mu ne loolu liggéey bu rëy la mu ne yéen bu diis la waaye yàlla suñu borom lu mu yombal mu yomb ñoo ngi ñaan mu gàttandu leen ak tawféex ba lépp lu ngeen bëgg a liggéey mu yomb leen lool ngeen mën ko lool ngeen defe ko ni ngeen ko yéene ñëpp bokk ko ñëpp bëgg koo jariñoo bokk ko jariñoo mu ne suñu xol sedd na baax mu ne ci wax dëgg yàlla ci jéego yi ak jataay bi mu ne li kàddu yi nga wax jarta dolli dara mu ne lépp leer na ci Sénégal mu ne loolu li ñu fi sëriñ bi bàyyil ñu bëgg ko di ko sàmm mu ne ñun yéen ñoo ko bokk ndax lépp lu cay njariñ ñoo koy bokk te njariñ li weesuwul ngërëmal yàlla rek ak barkeb sëriñ borom bu mu mën a def ci jaam ñi mën ko def ci barab yi kon Seydina Ousmane loolu rek la mu ne yaakaar naa ne yitte ji ñoo ko bokk daf koy wax nii mu gën a leer rek waaye xam na ne loolu moo nekk ci yow kon ñoo ngi lay sant la gërëm di gën a am yaakaar it mu ne ndax am nañ yaakaar ci yow mu ne nit boo amee yaakaar ci ne lu baax rek la bëgg mooy yéeneem mooy yitteem mooy jëfam mu ne ah kon loolu xel day dal te am nañ yaakaar ci yow ci loolu mu ne kon gannaaw bu ñu santee mi ngi leen di ñaanal bu baax ñoo ngi ñaan ci baaxub Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne amuñ lu dul moom soxlawu ñoo am lu dul moom kon mu doy ñu sëkk suñ digganteeg suñ borom ñoo ngi ñaan ci barkeem suñu borom gàttandu leen ak ndimbal ba lépp li leen tax a jóg suñu borom yombal leen ko may leen wér ak kàttan te bàyyi leen fi ba ngeen mën a